jëf mbokki improactive yi mbokki diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène lamb ji ndax dóor mu daanu lay nekk danañ ko dugg andi ci ay leeral mais jëmm ji mooy jëmm ji dàq faj ngóora ci Afrique de l'Ouest pourtant menn moom laa xam ci koo xamante ni dañ koo jox li nga xamante ni moom mooy ay lijaasa autorisé ko muy faj gis nga journaux yooyu yëpp tege journal yi nekk Afrique ñoo ko bind ci moom góor gi Baba Fall dafay faj ngóora ba mu wér ci nit ki ba li des ci sa dund mën nga cee sëy te doo ci mës a naanati benn garab jëmm la joo xamante ni nag tey bëri na ñoo xamante ni ñi ngi doon wër naan jëmm ji moo leen di liggéeyloo pourtant mës a jox ay garabam kenn moom mooy liggéeyal boppam dañu koo sàkku ñaan ko saraxu ko ngir mu génn leeral askan wi. à l'époque 2001 yaakaar naa bëri na mag ñoo xamante ni xam nañu jëmm ji dañ lay bàyyi nag nga nuyoog askan wi ñu soog a waxtaanee lan mooy baatu kër gi laata may ñëw ci combat Eumeu Sène ak Sa Thiès. gannaaw bi ñuy sant yàlla julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen ñaan jàmm di ko ñaan suñu bopp. di kontaan ci li ma jël sa émission bi ndax am naa ne dana am solo pourquoi parce que dama war a wax. dama war a wax mooy damay toog di déglu émission gars yi bëri di wax ma ne leen faj muy am ma am ci yàq ma am ci jaaxle lool ndax booy faj da ngay xam ni nga faj lan la ak nu nga koy fajee. man nag maa ngi tudd Baba Fall. gendarmerie laa nekkoon officier de police judiciaire la fa la démissionné gendarmerie. te dara taxul maa démissionné lu may faj. góor lay faj. du ma sëriñ nag du ma ñaan du ma listixaar du ma xaatim. li ma man mooy góor gu tëlee ma faj la boo toogee téeméer at boo ñetti fan lay faj wér mbaa delloo. voilà 3 jours wér mbaa delloo. te loolu def naa depuis 2001 laa commencé booba rajo yi wax tuuti na. ci wax ci man tuuti na bëriwut booba ni mel nii melu ko. li tax ma wax tam aussi sama jarbaat moo fi ñëw muy si Omar Diop. fekk ma fii na ma da nga war a génn wax ma ne ko non ma wax ba ànd ak moom ñu seet si ma. ma leen di baaxee nag. léegi nag li ma leen di baaxee mooy li ngeen bëgg a xam daal ci sexualité. naa leen ko mën a leeral. ndax li may dégg ci mbedd yi. du loolu mooy dëgg. dëgg yi nekkul foofu. dëgg yi mooy ku mën a faj ngay wax da ngay faj mu yeex ci moom. waaye boo naanee suba gannaaw suba nga naan kooku faj amul ca. kooku béykat yi béykat sexuel la nga koy tuddee. da ngay jàppandu pour am dara. boo paree ut dëgg béykat comme ni ma téye sama bant bi. noonu lay doonee. koo du faj. am paj da nga koy faj mu jeex définitivement ci nit. nit ñi nag xam ne nag du lu yomb. bi àdduna soso ba léegi nit ñaa ngi koy gëstu réew moo dem. loolu mooy seen problème ñu koy gëstu. waaye solution de amagut. man nag am naa solution. mooy wér mbaa delloo benn ma def ko marque. moomal ko sama bopp. am droit nag jaay ko Afrique de l'Ouest. am naa autorisation am naa autorisation OIP mën naa koo jaay. ku ma neex. te lu may yore vérifié naa ko xam naa lan laay te ñeme naa ko. tey ngay sëriñ boo xamante ni mel na yow yaa am droit jaay garab Afrique de l'Ouest dañ la ko autorisé mais dafa am leen loo xamante ni defaat nga ko muy dégg naa à l'époque da nga daan wër ci dëkk Afrique yi ak ci monde bi di défier ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci affaire sexe te koo ci toogal boo waxee day mujj jébbalu bëgg yow nga jox ko sa secret bi ngay liggéey sa garab bi nga ne secret bi ku yàlla bind doog ko jox mais sëñ bi dama gis ay journaux yu bëree ci Afrique à l'époque bind ci yow am na ci yoo xamante ni yii ay 2001 la yii ay 2003 la yii année la yoo xamante ni jamono jooju yaakaar naa internet xewagul mais sa njàmbaar ak secret bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey mais tubaab buy mëq garab. waaw xam nga li tax journaux yi doon ci bind ci man booba internet demeewul ni mu demee. te booba tam boo gisee téléphone portable sax ñu ko yor bëriwul. donc sama photo moo na génne ci journaux yi. gars yi di ko wër. di ma wër jël sama photo di ko wër di ma wër. pour jël garab. ñii ay reporter benn documentaire canadien la. bu ñëwoon fii doon gëstu garab. am na yaakaar ne am lu ma ci am nañu certains sénégalais yoo xam ne ñu ngi xool documentaire yi. sexe dans man la tubaab mooy lekk yi kenn reporter journaliste français la. jamono ji jeune nga. waaw boobu gën naa nekk xale 21 ans itam léegi 23 ans ma ngi koy def. 23 ans loolu yëngatu du ma ci xale nag yàgg naa ci gone judd na ci ba sam si kër. kon nag ci laa yëngatu. du ma ne marque laa yore mooy autorisation laa am jaay sama garab Afrique de l'Ouest am naa ci droit présenté di ko jaay. loolu day xam naa ko waaw. loolu laa am. amaa na beneen journaux bu bindaat ci yow kii mi nga naan Baba Fall de retour yaakaar naa bii tamit photo bii tamit jeune nga ci. waaw parce que dama amoon bu yàgg ba tàng ba may gën a nekk daw damaa doon tukki réew yi ba dama fay dem su ma demee journaux yi fi da may jël. dama laaj sama xalaat sexualité man ci waxtaan ak ñoom.
du benn du ñaar je crois que monde bi daal jeexal naa ko li gën a gàtt. du États-Unis du Amérique du Afrique bu mu jeex déedéet. am réew moo taxaw ci loolu te loolu rek may tax a jóg. te comment ci jëflanteel tam maa ngi sant yàlla la ma waxoon sama waxu daawaatu maanaam y a 20 ans wér mbaa delloo moo fi nekk. wér mbaa delloo. ku man nag na def ni man wala ku man am yaakaar ne li ngay wér na ñu bokk toog maa yow. nga xam ne yoroo dara. garab faj góor dafa jafe mënu ko du tubaab bi du parce que amul kenn koo xam ne ci am lépp aphrodisiaque la. da ngay naan ba sër nga yeew mu jeex tàkk nga wériwaat ko loolu doom paj yomb ma nag. il faut ñu xam ne yomb ma te li ma wax te du ma sëriñ du ma li si xaar fajuma rab fajumay jinne góor gu tële laa wax tële nag il faut ñu xam lan mooy tële. waa si bi lan mooy tële. tële mooy li nga bëgg doo ko man xam nga mënuma tëb te mën naa tëb 1 mètre man ngaa tëb mais mënoo li nga bëgg mënuloo ko. loolu mooy tële. léegi nag tële dafa am catégorie. mooy bi yàlla créé mooy yoom da nga dugg dëkk doo gis yoom jafe na. boobu dégg naa am ñu koy faj dégg naa ñu wax ko ñoom man de man ma koo faj. bu loolu wéyee télé beneen télé mooy impuissance sexuelle dafa am ay forme bi mooy maanaa bu jógee du dëgër. da ngay gaaw a tuuru. sa xel du ci nekk. loolu mooy télé. loolu moom télé mooy gàtt gi mooy loolu mooy ki bëgg li mu bëgg doo ko mën a am ci wolof. ne pas pouvoir faire ce que tu as envie de faire ci tubaab loolu mooy li nga bëgg mënuma ko. man nga am jabar am doom te fekk sa jabar kontaan ci yow tas sa sëy ndax mënoo ko. mënuloo ko satisfaire kon mënuloo da ngaa télé. ndi bëgg da nga ko mënut télé la waaye télé na man nga dara. waaw loolu moo fi nekk mu am nag lu koy jur ak lan koy jur fo nit ñi xam ko. parce que dëgg naa gaa yi wax lu bëree bëri. léeg-léeg ma dëgg ñu ne ndoxu siti dëgg la. mën laa wàññi waaye da ngay fàttali que dañuy doon ndoxu siti kon gannaaw sa papa amoon na ndoxu siti kon noo juddoo yow. question baa ngoog. damay dégg ñu ne hémorroïde crise lay doon. lu c'est pas en permanence day continuer day dem dagg ñu ngi wér fii xaat malade. ma dégg ñu ne stress. stress boo ñàkkee dépense mooy stress. wala mu amul la naqar mooy stress mais bu jàllee war nga mën li ngay def. léegi forme yi li ma la wax ne forme yi nag mooy une érection qui est molle mooy bu jógee. du dëgër. sa xel du ci nekk. góor bu toggee weer jaarul ndi ko doon gauche droite te moom xalaat dara ci moom tële la. boo ko tiimee tuuru. balaa nga gis ci moom tuuru yëpp tële la. donc yooyu ñooy si tële te nag tële mooy kii daw da ngay taxaw. kuy daw da nga taxaw lu yàgg taxaw. booy daw moom yàgg da nga taxaw léegi nag loolu la koy indi mooy at yi. donc facteur góor yi tële dana doon ci ay at. say at demee doole jeex. li tax doole jeex mooy li nga xam ne moo lay taal yow pour nga mën a sëy. dafa yàqu bëri neexatut noppi neexatut loxo bi safatut. parce que booy raay te sensation amul doo ko yëg amul la njëriñ. booy xool te bëri leerut. doo mën la mën a affecté donc yooyu ñu may animé góor dans un premier temps. góor pour nga yëg sa bopp. il faut mu la animé. moo tax gone. gën a mën a bëgg jigéen mag. waaye du tax mu gën koo man nag. ah bon déedéet. kon mag mën naa gën a mën jigéen gone. junni yoon mag ñi sax ñoo gën a mën a sëy góor xale yu ndaw yi li tax ñuy def loolu. abstinence bi. mooy ñàkk sëy bi. masturbation bi da koy créer. mauvaise alimentation da koy créer. exemple boo jëlee ganaaru élevage tey. teg ganaaru dëkk kër gi. boo leen dàqee. élevage bi taxaw du dem. gone yi bi waroon namp. yàpp ganaar yi cher yi leen di lekk. xamuñ ci rek amuñ yooyu donc du mën a dëgër. tey góor gi dafa am ñu bëri ñoo xamante ni jàpp nañ ne pour nga mën a sonal jigéen ci kaw lal faaw ngay entraînement nga ne ma déedéet. entraînement day donner endurance. performance ci bopp bi la nekk. boo jëlee pousse tey. dugal ko benn yoon. ñaari yoon ñetti yoon boo ko dugalaat doo ko xool bu la neexee. loolu mooy performance li ngay def di ko def ci ngay dem ba man ko. sport nag daw baax na santé. mais day jox endurance day tax boo téyee jigéen xañ na da nga ko mën a këlkële. mais na fekk xel mën a taxaw. bu xel mi taxaw tam tuuru day am. kon doon doole amul fi kon endurance amul njëriñ ci sëy performance ëpp njëriñ ci sëy. sëriñ bi tey ñu waxtaanee leen loo xamante ni bëgg naa ngi dugg ci muy garab gi ngay fajee tey doo dox mukk ba xel ma di ko fenn ci garab yi ma gis ñu koy jaay ci dëkk bi parce que mëq naa garabu. nit ku nekk tamit jaay garab. man su ma caaree def ko su ma demee si kër defar ko li may jaay da nga koy lekk. li may defaree garab bi. da nga koy lekk. xam nga dafa am nuance bu am dafa am li naan aphrodisiaque. mooy li ngay naan tey mu jàpp sa bëri xonq sa bëri jàpp sa bopp bi nga sëy. boo yeewoo suuma nag laa dóor yet. koo xam ne kooku mooy tax góor ñi dee.
koo dégg ñu ngi gëdd guddi xëy na sëy na làqut na dee na hôtel. yooyu koy rey parce que muy naan overdose lay naan. boo daan ngay daanu léegi mais li nga xam ne boo ko joxe xale bu ndaw 1 an 2 ans sax mën na koo lekk. loolu mooy original. loolu fu laay wute gars yi moo tax ma ne faj dafa am. am na aphrodisiaque. aphrodisiaque mooy oto bi nga yoree nga moom ko sa bopp. taal mu bañ a tàkk nga génse ko mu tàkk bu soobee mu taxaw nga génne bu yàgg day yàq segment yi. garab bi li nga ci wax lépp ak ni mu efficace dama seetlu toujours nga ne traitement bi ñetti fan kese la. waaw ñetti fan la mais day varier suivant certains cas. ki nga xam ne. dafa am diabète wala am tension di naan garabu tension ak diabète. lu mat 10 ans 20 ans. day fekk léppam wàcc. bu jëlee garabu tension bi. di ko jël di ko booleeg diabète. garabu diabète yëpp day wàññi góor. man na gën a yéex a nga xam ne jëlul dara. mën nga jox ni tey suba mu commencé normal. waaw. loolu wóor na moom. sëñ bi ñu waxtaanee leen loo xamante ni lu am solo la te lu am njariñ la góor ñu bëree jàpp nañ ni jigéen da ngay ñëw rek dal ci kawam. loolu manque d'expérience la. am po. xam nga seede na am po la. da ngay fo doog a daal à l'action. parce que jigéen ñi itam dañoo expérience. adduna ni fi mu toll léegi jigéen ñi nax leen yombut sëy ñoom ba yëngal leen yombut da ngeen expérience donc sëy dum xeex am polo du ne dañuy xeex dañuy fo kon dañuy fo nag neen fo ba pare doog a sëy boo déggee yaa ngi comme ni nga ko waxee mu rafet bu fekkee yaa ngi seq ja bëgg a dugg ak moom ci ren dafa am loo ko mën a naxanteeg moom waaw loolu dafa am solo waaw lu mu am solo jigéen dana tële jigéen dana tële jigéen dana télé dana manqué appétit sexuel li koy waral mooy sama xale yi léegi dañoo toogut te ci capp ju bëri ji day dem ba yàq la da nga def waaye pour jot la wala nga daanu wala nga yëg si bopp day jafe jigéen bu demee ba def période ménopause su tollee bëgg-bëggam si góor du bëri loolu la. góor gi Baba Fall fi nga mës a dem fépp jaar fa ci wàllum faj moo xam ci Afrique bi la moo xam fu mel ne Amérique moo xam fu mel ne continent Asie wala Europe ban dëkk nga mës a dem di fa faj ba yëfi marqué la parce que Sénégal tële nañ mais exemple waa Gambie am nañu tële nga dem Amérique am nañu tële mais am na foo xamante ni maanaam faj nga fa ba sentir ne fii daal def nga fa coono boo xamante ni. àdduna tële. lay wax ni dëgg amul. dama la tubaab bi amul dëgg gi. nit ñu bëri amul dëgg dañuy wax rek amul dëgg. Allahu akbar kon télé gi moom man fu ma dem jaay damay jaay ba jeexal tàkk ñi bi. Allahu akbar. waa Amérique ñu ngi may dégg. feneen ñu ngi may dégg. Gambie gii rek dama dem ba jeexal kon fépp la waaye nag rawatina Sénégal. fi réew mi. waaw fii la gën a bëree parce que caaxaan mi mooy bëri mooy li gars yi jaay du dëgg te ñu nga rey góor ñi. te fii ne bilaa nga am la neex rek nga renforcer sa bopp ba yaakaar ne yaa ci nekk. te fekk boo paree lay wàññi du la yokk met lay wàññi. dafa am lu ma wax sànq nga ne ma mbokk yi di leen fàttali ne numéro yi affiché mooy numéro téléphone góor gi Baba Fall képp ku ko ci woo rek dina ko jot. da nga ne ma bis bu ma demee ba nekkatuma fi Sénégal noppee gis kuy faj nit ci ngóora ba mu wér. waaw dama ne ngóora. xam naa ne ñun ñëpp du tey laay wax. am ñu ma doon toppatoo du dee sa garab nekk. yorum dëgg daw leen bàyyi ma fi de. ndax du dëgg. ñii ma gitam ñu wax télé bi. góob ma dëgg leen yore. te ku ci yaakaar am nga dëgg rek. maa ngi jonkat nañ jàkkaarloo maa yow ci lay neexee. boo xoolee à l'époque li nga daan def dafa nekk lu jafe boobu ay 77 amul ay 76 wala 70 amul. téléphone sax manqué woon. boobu téléphone dafa manqué woon boobu numéro yi da nga ñëw daan ne 700 nangam wala 200 nangam ma gis nga yor kaye boo xamante ni kaye bi da nga ci bind tur ñi nga daan faj. képp ku ma jëflanteel maa ngi si numéro. parce que li naan weerante su ma nga xam ne ko olof yi waxee. donc man li may def ñeme naa ko. man kay sama sikk mooy. jot maa jafe. jot la moo jafe. ma jëflante yow moo jafe parce que jaruma consultation bu ma déggee ñu naan ay sëriñ dama lay consulter mais ku feebar noo koy consulter ak lay consulter moom. parce que sëy impuissance du feebar. état la. mooy dawal oto ba segment yi wàcc. état la. paan la. donc paan du lu ñuy diagnostiqué di ko wax lu ne ñu wax ko du dëgg. kon consultation sexuellement amut. déedéet. sëy lu bëri ndax mën naa yàqu góor. mooy performance wax naa commencement ne la lii indi performance li ngay def du bëri moo tax nga man loolu. moo tax nga mën ko waaw.
kon góor ñi dañoo war di sëy. yàlla mi ngi sàkk ñeenti jabar la ñuy wax moo tax nga oto li stabilité oto mooy ñeenti pën la moom ñeenti pën du daw. góor day am ay soxna di sëy. te bëggoon nañoo xam garab gi nit ki bu ko jëlee bu tàmbalee maanaam traitement bi ci bis bu njëkk bi muy naanee garab gi ndax ci bis boobu lay tàmbali wala faaw traitement bi yegg muy soog a mën a tàmbali. bu fekkee ne. yaramam set na. parce que suma garab mooy def diagnostic bi man su ma naan suma garab ma leen toogal. lu lay métti bu ma ko wax. garab bi dugg si yaram dox si yaram am nga loo ci mën a wax. dama gis bi ma ko naanee sànq sama sidi di jekk-jekk taxaw ma jekk-jekk gis muy wàcc sama tànk yi. dafa mel ne garab gi day dugg fépp nettoyé. day dugg taal sa dit yi képp ko mën a jox garab nit sa dit taxaw mënoo faj góor. sa dafa war a taxaw dafa war a dox sa digg bopp ndaal bopp lay commencé ba ci suuf tànk yi. fu mu fekk jàngoro puusal la ko bu ko mënee faj boo jógee mu dëñ. donc mais loolu yëpp de guddal mbaayam doon xam may faj. góor lay faj mu gën a gàtt. pourquoi parce que bëgguma pour nga di wax yenn wax yi. parce que man nga naan kii mu dal lii kii mu dal lii. pour nga naan ko nag sëy suba. wala sëy guddi mën na nekk. bu fekkee sa yaram seet na. neex parce que dama bëgg gars yi comprendre ne. ñu yore sunguf di jaay sunguf. li ñuy wax du dëgg. garabu sunguf. da ngay xam lan mooy sunguf fi nga koy jëlee. dafa am jigéen am góor garab yi. looy wax nii dafa am garab gu jigéen ak garab gu góor. jigéen dañuy sëy. du ñuy sëy ngelaw mooy ëff gu góor gi dem si jigéen ñi. dal si ñoom lu ma ñaar ba ñetti fan doog a def effet doog a sëy. kon nag noo mën a jëlee garab yooyu. nga ne yow tey waa ji sëy tey 33 heures mu sëy. waxoo dëgg loolu du dëgg ku xam am xamam du wax loolu. te lu lay dëgg ñu wax télévision moo tax may wax ji loolu rek ma tax a wax waaye bu loolu dama waxti man dama bàyyi wax ji. garab gi nag dama ne. man Baba Fall. su ma noppee faj. su ma doom noppee faj. nit du fajoti. maa ko defee kii wala lantan bu ko naan Afrosiac. ci wàllum néew kattan. maa la wax loolu li ñuy def yëpp ay békki la jël xaañ ci fii xaaj fii xooj nga naan ay fan mën naa andi tële. parce que ni docteur bi indi tële def la opération am lu ma yàqal doo jógati góor fajkat yi tam lu indi tële. parce que xànc booy naan xànc di naan yu ndox pour sëy day dem di sa deret bu deret diisee veine dañuy fat bu mu fattee infection du gaaw a am xel mi dañ ci nekk waaye day yéex a jóg. sëñ bi ñu dégg ne garab gi du nekkul ne gaaw a daanu rek lay faj du nekkul ne néew kàttan rek lay faj mais day raxas naq te day dindi infection. xam nga loolu du ma ci so dama ne ku nekk rek lam lay def ci yow ak la mu fekk ci li ma la wax rek au départ ni la ki jël garab gi moo xam ne ko garab gi def du ma ne damay faj naq damay faj biir déedéet kon day dal di bëri si man mais góor lay faj boo def tàkk daal boo ñëwee ma taal la. lay wax ni maa dox loolu. maanaam góor gu ne kamaj. kon téeméer at toog doxoo. boo ñëwee ma taal la su ma taal si àll dama lay jox garanti man dama la garab gi boo ko wéree. boo wéree naan garab gi wér ga boo xonq bee da nga koy naan ñi may dégg xam nañ ma. xam naa ne lu bon yoruma junni ay junni doomu aadama laa jar. da ngay naan premier partie bi boo naanee ba gis ne wér nga. mu nga jël deuxième partie boo wérut nga ne ma wéroo ma delloo la. bu gannaaw subaa nga taxaw doo tax tàkkat te ñëw loolu gën a wóor. gis ñu bëri di ñëw di jël garab gi te gëj nga ci média yi gëj ngaa génn lan mooy effet boobu nit buy jaay lu baax. loolu yoo xam ban mooy sa première interview bi nga njëkk a def ci média ci wàllu soleil. 2001 laa nekk à la une soleil. boo mi ngi nii journal mooy bi nga téye. bii lii aloom la. salaam xam nañ ko. lii aloom la. yow yaa nekk nii mais jamono ji jeune nga. booba xale laa di booba 40 ans la am du léegi pas la waaw garab gi li koy defee base bi yëpp ci réew mi la bokk te lu ñuy lekk la. ah bon. moo tax ma ne koo amul at moo yor rek bu la neex ma jox la ko. amul ko moo ko ragal jox amul ko mën ngaa toog ma lekk bu la neex nga tiim ci bool lekk ci dem sa yoon wàññiwul dara. mais garab gi dafa am ko naan sànq waxtaan nañ sama benn xarit mu ne ma li ma jaaxal ci garab gi waxuma la boo ko naanee ni ngay mënee sëy mais boo ko naanee da ngay am appétit. waa xam nga bu yaram wéree rek lekk yomb pour nga lekk il faut sa biir set. garab gi boo ko naanee. day rax si système. de loolu la bët yi lay commencé nga leer da ngay gis da ngay oyof. day raxas sa nettoyer si biir doo doon lekk libre boo yeewu kilo ngay lekk par force. te biir jotee fu mu jotee nga lekkat. moo tax ku ko naan 5 jours 6 jours boo ko naanee. ku la gis dana laaj yow foo nekkoon. impérativement. tey nga faj ay nit ñoo xamante ni ñi nga faj amaana ay médecins ñu ngi ci am ñoo xamante ni yàlla defal na leen xam-xam ñu jox la autorisation ne la yow am nga droit ubbi pharmacie di jaay mais ba tey nangoo ubbi pharmacie dafa mel ne garab gi bëggoo koo jox ñëpp lan moo xew. garab gi baatin la. doo garab gi ñuy taxaw ci pharmacie di ko jaay.
ñu ñaar koy jaay man ak sama doom. du ñàkk nag dimbali doomay dina am ñoo xam ne ay sumay jarbaat ak sumay sët yoo xam naa leen jox garab bu ñu jëfandikoo. di ko jàppale ñaamut. ndax man yombuma. dëgg la am na jarbaat boo xam moom xam naa ne faraan ci kër gi rek moo ko dese ngir bëgg ak sa sët boo xamante ni yaakaar naa faraan ci kër gi rek moo leen dese ngir bëgg nga wax leen secret bi ngay liggéey garab bi mais nga ne secret bi doo ko wax ku yàlla bind secret ngóor a secret néew kàttan bi. te dama ko joxe ki ma jur. waaw cere na fanweeri at ak ñett pour ma yore secret pour yore secret bi des si kër gi. kon du li may joxe. man ñoo bokk yi maam na waaye mënu koo jot si man. góor gi baaru mer. bu mere boo xam loolu mënu koo jot si man. moom daal mën nga liggéey secret bi jox ko. daa jox ko du ma sax nangu nit ñi jaar pour que am na un temps am na ay temps si gannaaw am na ñu tëdd suma tur ñoo xam ne jàpp naa leen dañuy yor suma tur ne baatu kër ñoo koy jaay. lay wax ni. wallaahi lazim am naa seen numéro téléphone ñu ngi nii moo oo leen ba leen ba su ma ko déggee te yóbbu leen ci yoon parce que man marque laa yor te mënoo jaay sama marque te jox ma autorisation. surtout loolu. est-ce que ñuy arnaque di def loolu tamit. daa mais noonu la gars yi def. loolu moo tax ma bàyyi lu bëri bëri wax ji daal yi dama tax ma waxaat waaye man paroon naa ci wax ji. ku yàlla dimbali daa nga ñëw ku yàlla dimbali nga xam doo ñëw nga topp si gars yi ba dee rek. sëñ bi tey lan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy foowe seen awra maanaam mballu yan conséquences moo leen ci mën a fekk. xam nga masturbation dafa am lu grave day indi infertilité masculine day def tax góor du mën a am doom benn. da lay ñiisto da ngay jeex. su fi di tëb. léegi nag dafa am masturbation ñaar ñu am. bi ngay defal sa bopp yow muy téye sa loxo di ko def. wala bi nga lay defloo. bi nga lay defal xale yi di ko def nag léegi jamono dafa naqari économiquement. mooy amatul. dëkkandoo yi xat na pour nga xale bu góor am néegu boppam day jafe. donc day am sagar jànqam. bu ko defee moxañ ko rek bu ko moxañee rek mu tuur bu tuura rek bu yàggee mu yàqu. loolu rek la rek. waaw loolu. sëñ bi dafa amaat beneen boo xamante ni da nga koy liggéey te ci wàllum néew kàttan lay dox muy mburaake mi gis nañ ne mburaake mi bu ko nit ki mëqee tamit mën na sëy lu yàgg te du daanu te daf koy faj mburaake mi lan mooy différence am ak baatu kër gi parce que ñaar la. benn la rek c'est-à-dire que baatu kër gi moo gën a performant tax mu gën a ëpp doole maanaam da lay faj ba pare. yaa xam ni ngay jàmbat. da nga gis ko dul dox maa ngi rabant. waaw man ma ko. da nga gis koo xam ne ñëw du mën a julli du mën a kii ma jox ko 6 minutes mu dëñ. donc loolu mooy baatu kër yi bokkul ak boye. bokkul waaw mais ci wàllu sëy da ngay sëy comme baatu kër gi. bu dee mburaake mi dañoo gis ne da ngay sentir lu mel ne xeetu neex-neex genre ko mag di. muraake rek la spécial muraake la rek. muraake la waaw day seey da nga koy lekk maq téyeeg si gémmiñ mu seey jeex takk. waaw noonu lay def. am na koo xamante ni moom it daf ma bind message ne ma bu àggee ci góor gi wax ko ne ko ginnaaw yàlla góor gee tax mu am doom te pourtant bi muy jël garab gi daf ko jëloon laan ko ba bi mu ko naanee dafa seetlu ne bi mu séyee am na doom dafa mel ne garab day defar ndoxum mànniw. waaw xam nga infertilité li koy indi mooy bu fekkee da nga am excitation da nga toog. da nga toog bëgg a sëy te sëyuloo. man bu ñor nekk si biir mi ngi mel ne boo jëlee soow nga indi meew tey. nga bàyyi ko ba suba. nga dolliwaat ci meew. du nekk meew day dagg. moo tax góor ñi nga xam ne dañuy sëy muy ndoxe du am doom. il faut ñu dëñ il faut lu dëñ. il faut mànni bu njëkk bi toog foofu. jógee ci moom pour mu mën normal. sa jaar-jaar biir corps armé yaakaar naa keroog bi nga démissionné ñu bëri am nañ jaaxle parce que ndaw lu toll ci diggu dooleem jékki-jékki ne banaa ngir lan faj. waaw ndaw diggu doole jàng na mi garaat. xëy bàyyi jaaxal nañu bëri. waaye jaaxalut leen parce que genn waaye ñëpp bu ñu jaaxaloon. fekk na ma fi am nañ fu ma jaaree ñoom kon xam ne kon mu génn woon du ko xam. kon nag moom loolu mu jor mu ci wax ñoom ñun dinañ ma xam xam nañu bu baax. noo dundee nit ñi saa su nekk ñaan gi ñu lay ñaanal di la gërëm ñi naan la ginnaaw yàlla yaa tax sama jabar demul ñi naan la ginnaaw yàlla yaa tax sama jabar fonk ma ñaan yooyu nan nga koy dundee. sant yàlla bu baax a baax a baax. ndax naa ci tedd. naa ci am ñaan. loolu daal xam naa ko ci. maa ngi ciy tedd te maa ngi ci am ñaan. ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. dama leen dolli ne am tama dolli damay am te aussi dégg itam gars yi yokk góor. waaw ngóor yokk jox ma 12 centimètres ma jox la 22 wala 32. loolu bu nax seen bopp. lay wax ni yokk awra. déedéet variation ba am ci góor mooy 1 à 5 centimètres ci dépendre ci deru nit ñi. xam nga suma loxo baa ngi nii. lii mën naa ko ci yokk. mais man maa ñëw ba fii c'est pas possible. bu ndax nit ñi. nii dem fa ba xam nga problème bi mooy mythe la. amul kenn ku lekk si xaalis loolu nga yóbbu ko si yoon. pourquoi parce que ragal nga ne dama la yokk suma kaanu dafa ñaaw si sa nga ndox nawle donc loolu la gars yi exploité nag di nax nit ñi. nen bàyyi caaxaan bi nen bàyyi caaxaan te faj gars yi bu mu mënuñu baax. vraiment bu mu bàyyi média bi moo gën parce que yenn caaxaan la te nit ñi itam nen yeewu.
képp ku la jox garab wala mu jox la ndox nga naan 3 heures nga dox sànnil boo ko konne dina la rey barke Sëñ Tuubaa Mbàkke la ayca mbokk yi dégg ngeen waxtaan wu am solo wi góor gi Baba Fall waxtaan tey mu nekkoon waxtaan wu am njariñ nekkoon waxtaan woo xamante ni yaakaar naa ku ko dégg tey sa xol bi dina sedd gis nga lee ngeen gis ca table ji yaakaar naa ay journaux la yoom dañ ko bind ci moom te ñi ko bind pourtant du Sénégal kese preuve la def ci wàllum faj yàgg naa faj à l'époque ñi nekkoon Sénégal xam nañu jëmm ji lim ci def lu mag daan dundee nag ren ba déwén mu jik ko yaakaar naa loolee lu am solo la mbokki numéro yaa ngi doon affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah